bismillahi rahmaani rahim mbokk yi delsi nañ ci ab jataay ci kàttanu yàlla ak ndimbalam ci seen jataay min xikami seexul xadim ahmadu bamba ñu ngi ci fi muy defee tafsir bu am solo boobu tafsirul quran bil quran ndax yàlla rek moo xam boppam doonte jàngale na tegtale na misaale na waaye téewut moom rek xam boppam moo tax Sëriñ Tuubaa day jël yàlla di ko leerale yàlla mbaa boog mu jël alquran di ko firee alquran wala mu jël xikma firee ko alquran lu ci ne da ngay jël ci yàlla rek leerale yàlla waaye ñu ngi toll ci maanaa fii xawlihi maa indakum yanfadu maa inda Llaahi baaxin loolu la ñuy firi tey sëriñ bi nee na fii maanaa maa indakum yanfadu maa inda Llaahi baaxin li nekk fii yéen day jeex waaye la na fa yàlla du jeex xëy na ku ko dégg jàppe ko ay xéewal wala bokk ab xaalis wala bokk xëy na yu na mel wala nga jàppe ko dund ak yooyu sëriñ bi nee na déedéet maa indakum yanfadu maa inda Llaahi baaxin mooy indana al imtisaal wattinaabu li nekk fi nun mooy ndigal yeeg tere yi waaw topp ndigal bàyyi tere moo ne fi nun xam nga ne am na fu mu tàmbalee ndax nit ki li fekk doonul muskàllaf dara waru ko ndigal teguwut ci kawam tere teguwut ci kawam waaye itam saa yoo xamante ne bii dem na ba xëy na mu tële ci dundam lu bari wàcc ko su àndatukum xelam lu bari wàcc ko su nelawee mbaa mu xam lu bari wàcc ko su faatoo lépp wàcc ko kon ndigal lu mën a doon ci kaw jaam ak tere bu mu mën ci doon daa am fu mu tàmbalee am fu mu yem kon day jeex léegi yàggatul sax léegi tële waaw soo guddee fan léegi rek lu ci bari sax dootoo ko man waaw lu ci baree bari ci ndigal yeeg tere yi dootoo ko man kon lu gàtt la waaye lu gàtt loolu kat sëriñ bi nee na fii duniyaa ci àdduna ji wa maa inda Llaahi waaye la ne fa yàlla moom duxoolul jannati mooy dugg àjjana wal xuluudu fiihaa sax fa dàkk dootoo génn fil aaxirati ci ëllëg àllaaxira kon nee na la ne fa yàlla moom mooy àjjana ju sax dàkk xéewal gu sax dàkk li ne fi ñun nag mooy ndigal yi waaye day ndigal yooyu ak man googu li muy gàtt kat ci nga mën a liggéeyal lu dul jeex kon jaam bu farlu wut day mel ne amutum xel ndax ku la jox luy jeex lee mu jeex ne la liggéey ci lu dul jeex soo yeexee rek mbaa nga naafa mbaa nga naagu day mel ni àndoog sam xel ndax àdduna bi li muy gàtt man ngee ko gën a gàtt man googu li muy gàtt ci lañ lu jëfloo lu dul jeex ci àllaaxira ci lañ mën a amee lépp lu ñuy wut ci àddina ak àllaaxira kon mbokk yi loolu taxoon suñu borom ne fa firroo daw leen illallah jëm ci yàlla waaw daw rek moo la mën a musal daw rek moo la mën a dimbal gaaw ak farlu bu gaaw ndax man ngi ket am na ñoo xam ne sax dee da ko fi fekk am na ñooñ bu dee di ñëw fekk na man dem na bu yàgg waaw ñu bari ci noonu su dee di ñëw fekk na dee dem na man dem na bu yàgg waaw kon man googu sax far loolu ne fi ba nga mën cee liggéey alaxira loolu sax far léeg-léeg dee du ko fekk ndax balaa ñëw fekk tële am kon li dee di gaaw léeg-léeg mu fekk man dem te judduwaale woogu kon diir bu gàtt la moo tax yonent bi waxoon ci hadiis ne juróom na ngeen ko màng balaa juróom a dikk wala na ngeen ci farlu balaa juróom a dikk ndeysaan waaye nu indiwaat beneen aaya rek kon sëriñ bi li mu bëgg wax rek mooy sun dunu gàtt gi ci lañ aj sun àllaaxira ëllëg waaw kon nañ ci farlu bu baax te góorgóorlu ci moo tax waxoon na ci Masaalikul Jinaan ne noyyi goo noyyi daa mel ni wurusu xaalis boo xam ne lu la neex nga jënd ko ci xéewali yàlla yi mu ngi aju ci nang ko def fu neex yàlla soo ca defu dara nag daa mel ni ñàkk nga ko soo ca jëndee lu naqari yàlla jeexal ko ca nag mu gën a yées moom waaw yàlla ñu ci yàlla musal ñaaral mooy fii maanaa radiyallahu anhum wa radu anhu suratul mujaadala aaya 21
suratu Mujaadala aaya 21 boo ca demee sëriñ bi da koo firi dafa wax ne fii maana radiyallahu anhum wa radu anhu mu wax ne radiyallahu anhum ndax suñu borom dafa wax ne danañ ko gërëm mu gërëm leen léegi sëriñ bi ne nag radiyallahu anhum fii dunya bi mulazamati al ibadati yàlla suñu borom gërëm ni leen fii ci àdduna waaye lu mu leen gërëmee ci sax ci di ko jaamu sax ci di ko jaamu kon ngërëm loolu yàlla ne dinaa leen gërëm ñu gërëm ma ngërëm li leen yàlla di gërëm fii la waaye ku jàpp ne da nga tëdd di nelaw mbaa nga nekk ci loola neex ba xëy gane sa borom subhanahu wa taala muy gërëmanteeg yow da ngaa waru dañ laa war ka wax ak yow dalaa nax waaw ka wax ak yow dalaa nax lu bari la nag ci jamono ji waaw duufalal gaañi ba mel ni yaa moom aljana ba mel ni yaa yilif yàlla ba mel ni xëy bu xam nga ko ba mel ni la yàlla def lépp àtte nga ko ba mel ni yow la yàlla diglu fekk lépp loolu lépp amu ci waaw Seexul Xadim mi nga xamante ni bii sunu yaakaar romb ko jëm fenn àggoon na ci di wax ne la ma doon bañ ci jaam ñi am na sunu borom romb na ma yorub yam jëm ci ñoom àggoon na ci di wax ni gis naa mamo topp naa leen bañ a nga sawara te li ci yéeme mooy man la ñuy tuddoo Seexul Xadim moom mu wax na ni am na ci ñoo xam ne danaa leen yëlbu am na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu am na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ak rabbu kon ni ko tuddee ñëpp demuñu waaw am na ci ñoo xam ne danaa leen rékki folli leen ba seeni sët sax gàlli yàlla na ci yàlla musal kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy sun borom buur bu sañ la te Seexul Xadim waxoon na itam ne seen borom day na ngeen ko bàyyi xel ndax ku sañ la ndax day su ko neexee ëllëg day mu yóbbu ma ca aljana yu kawee di ma berndeel xeeti xéewal yoo xamante ne bii danaa fàtte ne kenn toppan na ma mu jëflante yéen ca la ko soob dellu na waxaat ne day suñu borom ku xereñ la su ko neexoon day mu sàkk yaa di jëmm jox ma jenn ji ma jàpp ne sama taalibe sàngama fekk jeneen ja moom ka nga doonoon dëgg-dëgg yow ma nga suñu borom di mbugal di jaarale fa ko soob Seexul Xadim waxoon na ne yàlla suñu borom day képp koo xam ne bàyyeekoo nga fi yàkkam ti maa gis ngir ma ràmm la mayit ma yàkkam ti laa gis ba ràmm la am na xereñ gu toll ni du ndaje yooyu lim ci wax kenn xamul nu mu toll kenn xamul nu mu toll waaye daanaka dañ koy bàyyi fee ngir réere suñu borom subhanahu kon suñu borom amul kilifa wala wala sax minal xaq su meree itam durus kenn te amul kenn ku muy ragal te sañ-sañ ba matt na ku peeg la ku xam la ku jege la ku sañ la ku peeg lépp dara rëcc ko nag sañ lépp itam xanaa lu ko soob def lu ko soob bàyyi sooy jëflanteeg moom da ngay bàyyi mi xel moo tax radiyallahu anhum dana leen gërëm fii duniyaa ci àdduna ji bi mulazamati al ibadati ci taqoo ga ñuy taqoo di ko jaamu waradu anhu danañ ko gërëm ñoom julit wala ñoom jaamu yàlla jaam ña waxta du xoolal jannati bus bu leen di tabal ajana di leen fay seen jëf ya fi laaxirati ci ëllëg yawmal qiyaam kon radiyallahu anhum fii duniyaa waradu anhum fi laaxira kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax te benn murit bu mu naagu benn julit bu mu naagu waaye nañuy fuglantoog moom wax na sax ci alxuraan ni sama pexe day faasiq rek ab saay-saay rek koy wóolu ndax damaa mën a nu ne damaa mën a noonu nag baat bu ko gën a tàng cib julit xamuma ko man waaw yafalu ma yasha lu ma soob def faxalu li ma yurid lu ma nam rek looy am baat bu ko gën a tàng ci ab julit xawuma ko man ndax dañ koy jël ci watu neex ga ak bànneex waaye mën naa demee ca geneen wet ga te su boobaa kat weex na xat kon yàlla na yàlla dimbal nu ba musal nu ci loolu kon ñu wàcce foofu kàddu yi rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu